waaw asalaamaaleykum maa ngi siyaare maa ngi lay siyaare yow d'abord di siyaare sa téléspectateur yëpp man maa ngi tudd Aminata Yade maître Aminata Yade alias Aminata Xaas greffière la mooy sama liggéey waaye en même temps damay def musique à côté mu di sama passion. tey nag dañ doon présenter suñu vidéo boo xam ne dañ ko def ci benn son boo xamante ni ñu ngi ko tuddee njàngaan mu bokk nag ci benn album boo xamante ni 10 titres la boo xamante ni Djibril Diabaté moo ko composé man ma bind texte yi macha allah tey nag ñu doon wane vidéo bi doon defaale benn point de presse pour fésal ko pour àddina bi yëpp bokk ko. daanaka xol yi sedd na alhamdulilah rabil alamin parce que musique moom ci nit ki kay def lay njëkkee ba noppi bonheur la boo xam ne yow yaa koy njëkk ressentir ñeneen ñi ngi koy dégtal mu dem ci seen xol ñoom tamit ñu dund ko macha allah ñëpp nag ni kontaan nañu ndaxte thème bi ñu développé moo di éducation di thème bu sensible di thème d'éducation di thème bu actuel thème d'actualité macha allah ma jëloon ci nag comme repère benn figure emblématique bu Sénégal mu di un homme spirituel nit ku màgg ku yàlla baaxal ku yàlla teral macha allah ñu koy ndamoo di ko sagoo ñun ñëpp kenn xamu ko juddul xam fekk fi waaye ñun ñëpp dañ ko def ci suñu biir xol muy suñu modèle di suñu exemple ñu koy ndamoo di ko sagoo muy maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall. te ñëpp xam nañ ni jamono yi ñu toll éducation ci à tous les niveaux muy coranique muy académique muy beneen bi nga xamante ni formation professionnelle la bépp bu mu mënta doon yaa ngi am problème yaa ngi am jafe-jafe ñu fàttaliku nag ma jël nit ku màgg nit ku sell ku yàlla baaxal nit ki nga xam ne nitu diine la te tey jii bu ñu gisee ndongo daara xelu ñëpp dinañ dem ci moom ndax yàlla moo ni woon ci alxuraan xam-xam nit daf ko war a wuti même bu fekkee da nga war dem ba Chine moom mu ñëw di tàggat gone yooyu ndaxte gone mooy gàncax ci réew mooy gàncax mooy ki nga xamante ni boo ko saytoo jàppale ko dooleel ko bu ëllëgee réew ma day mën a taxaw day mën a naat moom nag mu daan tabax doomu aadama di def ci moom xam-xam di def ci moom yar di ko tarbiya ba bu ëllëgee mu mën a jëriñ boppam jëriñ askanam jëriñ réewam ma jël ko nag comme modèle def ko parallélisme moom à côté de li nga xamante ni moo xew tey ci réew mi comme pour woo rek askan wi ni leen jël leen exemple si nit ku sell kii ngeen xool moom na mu dundee woon éducation nan la ko dundalee woon ndaxte kat jamono yooyu xel xalaatul woon sëriñu daara ñu koy jël di ko yóbbu tribunal ndaxte itamit valeur ya mu boo woon moom sëriñu daara ba war na fexe ba am yooyu valeur ndaxte sëriñu daara bi nga xamante ni day dóor xale ba faat ba kanam sëriñu daara bi nga xamante ni day jëng xale di ko toroxal du ko sax def muy nit teg ko ci mbedd mi fajar ba fajar xam nga ni heure jàng amu ca di ko wutloo xaalis boobu Ceerno daara tey jii bu dajee woon ak Cheikh Oumar dina sëgg de macha allah loolu moo taxoon ñu bëgg indiwaat njàngaleem Cheikh Oumar joxe ko comme repère mais joxe ko itamit mu dépassé sax cadre jàngale alxuraan mais itamit ci cadre nasaraan yi sax njàngu école bi parce que da ngay gis wala nañ ci benn rubrique bi nga xamante ni benn partie boo xam ne da nga gis étudiants yi ñi ngi sànnante ay xeer ak policiers yi lan moo leen teg ca biti heure boobu ñu nekk ci mbedd ma ña nga waroon nekk ci seen ay heure de cours ña nga waroon nekk seen ay salle de cours lu leen teg ci mbedd mi loolu dañ ko war a xoolaat lu tax ñu génn parce que wuti xam-xam moo leen yóbbu fa nu nekk Sénégal ñun ñëpp benn lañu benn bopp la kenn mënu ko xar ñaan ñun ñëpp benn lañu kon bu amee fuy metti yoon la ñu war a taxaw seetlu jéem a xool nu ñu saafaraa loolu xale yi pour la plupart du temps problème de bourse moo leen di génne ci biti kon bu fekkante ni dañuy invité tamit ñi nga xamante ni ñooy autorités yi ñu mën jàpp def yërmande ba situation yooyu yëpp ñu weesu ko loolu daal moo doon son bi ñu yaatal ko nag ba ci électricien yeeg menuisier yeeg maçon yeeg lépp. waaw macha allah loolu dëgg la parce que li prétexte la woon itamit te prétexte boobu sax dañ koy continuer ba ci kanam ndaxte le 29 incha allah février fii nii rek ci musée des civilisations noires daañ fa taxawal benn panel bu mag. panel la boo xamante ni comité scientifique bu Ndar Festival ñoom ñoo koy def pour rek waxtaan scientifiquement ci yan anam la ñuy mën a def ba am ay solution ci problème yi nga xamante ni xew na ci Langue de Barbarie xew na fee ca Guet-Ndar xew na dans la région nord parce que kat thème festival boobu nga doon tudd léegi nga xamante ne ñu ngi koy amal Ndar les 10 11 12 juillet 2020 incha allah foofu noonu sa Ndar géej dafa am thème bi moo di la culture au service de la solidarité naka la ñuy mën a jël ci cosaan ak aada ba tànq si mën ci dimbali suñu askan
ndax man kat musique laay def ci culture laa nekk dama ni kon war nañu mën a jël suñu lii ñuy liggéey ñun tamit dimbali ci suñu askan jaarale ci yoon pour mën a dimbali suñu askan te problème bi ñuy dund fële ne ca Ndar mooy problème ba nekk Fuuta mooy problème ba nekk fële ne ca Saly mooy problème ba nekk fële ne ca Fatick mooy problème bi nga xamante ni dafa nekk ci zone riveraine yëpp ba sax Europe loolu ñu ngi koy dund ay Norvège ak ñoom seen mu di affaire érosion côtière bii ñi nga xamante ne nag man gannaaw dama dëkk Ndar ñu gis nag ni tey jii nii la fa gën a fës te xaw a di jafe-jafe loolu itamit ñu ko fay dund moo di affaire érosion côtière érosion côtière maanaam gis nañu bu ñu jëlee Langue de Barbarie bi nga xam ne moom lañu jël à l'exemple dañu gis ni moom dafa géej gi da ko commencé di ko nangu ñuy génnee askan wi di leen yóbbu ci ay yeneen gox ñuy nekk ci condition de vie yu difficile te érosion côtière yamul rek Gendar boo demee Fuuta Danda Maayo googu noonu problème ma nga fa nga dem Saligé problème ma nga fa nga ñëw fii Kayaar gii rek problème ma nga fa ñun nag xëy na dañu féetewu ci région nord ñu ni kon nañu jël exemple région nord waaye à travers région nord ñëpp la ñu waxal waaw ñu bëgg rek yëkkati kàddu askan wi yëkkati ko ci kaw jéem ci nag trouver ay solution scientifique solution économique solution sociale comme solution scientifique yi nag moo waral panel bii nga xamante ni war nañ ko def ci incha allah le 29 février à partir de 9h fii nii au musée des civilisations noires ñuy au passage ñu ciy gërëm bu baax directeur ba nga xamante ni moo nu baaxee auditorium bi macha allah jàpp ci lool moom itamit yàlla nañ ko yàlla fayal waa Ndar yëpp tamit nag di pare ñëw ak waa Fuuta ak waa Ciloñ ñëpp di waaj macha allah pour ñëw fekke panel boobu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm.